Bismillah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Al Mouridiyyah Pro da ngeen di bës fii ñu bind s'abonner بفيك يا الله ومن له كو خامن ñal nako malu al tajibu jël dana war fi ci mom azakatu azaka wa xalé war ko day lu bor bisluhu bu tol ne mom aw yanqusuhu wala bu koy wañi han miqdari mali zakati wa istolu ay al azaka fala zakat bil azaka xalé di ko wax dina bo yoré wul sa xaliss wo xamni mat na bisab azaka war na ci waye da nga am bor bu tol non nga xamni soko fayé da ngay jéxal tak wala nga xamni bo ci fayé bor ba lay dess bu mat bisab ne ko yow ci daan wacc na kon digal ngay joxe zakat waye du xol li ci tek illa an yakuna dara bu dafa nek indu fa mom ma ci la nga xamne la yu zakat fu ko asakal dañ oronté ci ay marchandise mu ko tanat ñu di ko lulo moy ñi xajé soxla rek bo soxla jaay ci fa ci soxla aw raqis wala ay jaam aw xaywaan wala bundet mu ko tanat ñu di ko lulo aw xaqaar wala aw lew mooy suuf aw rab wala kër wala pàkk waa loo xam ne fii nekk na di waxaaw ak matal li day ni ñal borom fan yu zakki kon na asakaal maa la nga xam ne béedi yi nekk na ci loxo minal maali ci alal daa wax ne nag bu fekkee ne bëgg la sax li nga tuur sa xaalis moom boo ci fayee say bor day jeex baale na su matat nisaab waaye nag am nga yeneen matériel yoo xam ne ni asaka waru ca am ngay xeeti rajo xeeti machine ak xeeti kërëb wala xeeti jur wala xeeti jaam ci ba jaam amee ak am nga noonu nga xam ne asaka waru ca te yooyee boo ko defoon ca bor ba mag su boobaa kon dañuy seet ne asaka war na duñ doon sax ci ne la jaay li ñu wax te nga yore ko def ko ca bor ba waaye dañuy seet rek ne moom asaka war na la maanaam buy seetloon daal yow li nga am ci xeeti matériel moom ku ko xayma def ko ci bor bi kon nee na wax dëgg kon léegi asaka war na la ci wursu xaalis yi nga xam ne moom nga yor jënd ci asaka ba loolu nag moo tax commerçant yi asaka leen wax ne booy seetloo li ñu amee banque yooyu moom du ñu yor ko daanaka wursu xaalis wu ko mën a fay waaye nag dañu bari ay kër ay télé ay oto ak xeeti yu fi ak yooyu ñu bari yoo xam ne xëy dañ ko defoon ca bor bu mat mais noonu nag moom lañ seet duñ doon ne la faaw nga xëy di def ko ci sa bor bi waaye dañuy seet rek ci tolloo ne bu fekkoon daal ku seet sa matériel bi nga xam ne moom yor nga ko ni te asaka waru ci te loolu mooy nga xam ne ku la doon sisul tey du la ko bàyyi da koy jaay fay bor ya boo leen mel noonu te nga am ko dañ koy xayma buñ ko xaymaa nag ci seet ne bu demoon ca bor ya mat dañuy wax ne kon li nga war ci wur sa xaalis moom asaka war na ci fa in lam tafi ne matériel oron du foo marchandise bi day ni ci borom xasaba mu calculé waaye mu lim baqiyata day ni la des ca borom ba fii maa la nga xam ne bii di nekk na ci loxoom fa in baqi dem desaat na bax de gaali bi ci gannaaw loolee maa loo xam ne fii nekk na ci azakaatu asaka azakaahum asakaal ko nee naa bu fekkee dañoo seet ne yow li nga am ci matériel boo xam ne loruwoo ci ku ko seet def ko ci bor ba du tax bor ba mat dañuy seet ku ko ci def wëlbati ko mot di ko ci li nga yor ci pour sa xaalis liquide ba xam gannaaw buñ ko ca motlee lay des lu muy toll bu fekkee ne ku seet say marchandise def ceeb bor ba du ci doon safaay dañ koy seet rek kon bor ba dana des misaal lu mat fukki dinaar yoo war a fay kon buñ génnee fukki dinaar yi boole ko marchandise yooyu nag fay bor ba ci koy tolloo la rek dañuy seet lay des gannaaw fukki dinaar yi lay des gannaaw fukki dinaar yi bu matee ñaar fukki mbaa moo ko asaka wàcca ndax loolu mat na misaal bu fekkee matu ko nag asaka du ca war wala yusfitu du rotal ak day di bor zakata xabbin asakay pepp wala tamrin du caagéen tàndarma wala machiyat du caagéen jur li mu la wax léegi ne la boo yoree wur sa xaalis ba noppi amee bor bu fekkee daa toll bor ya asaka wàcc na la bu fekkee boo ci fayee bor ya du matati nisaab asaka di la war day bari nag nga boole ci pepp mbaa tàndarma mbaa jur dañuy jàpp ne yooyu moom la way ñàkk ñu dimbandikoo bu ñu ko joxee asaka day jàpp ne asakay bay daal moom ak asaka jur loo bari ay bor rek war koo joxee tax way ñëw ngi doole ci loolu la ñu sukkandikoo ba mën a wéy sa asaka ji ngay joxe
ca bay ma mbaa ci jur gi day jàpp ne moo ëpp solo way néew doole way ñàkk yi at mi boo ci bayoon seet sa bay bi yëpp far mëntu fay say borit waaye mat na nisaab moom du tee rek nga génne asaka ji joxe moom jur ba tey noonu la fekkoon ne nga yorum jur yore bor yoo xam ne boo defoon jur gépp te bor yi du tax mati waaye jur ga bu asaka war na ci rek mat na nisaab rek faaw asaka war na kon wul sa xaalis la ñuy wax loolee ci mbirum bor ma ci mbirum bor waaye asaka yi doy asaka jur moom faaw nga génne ko gannaaw ba nag boo loroo ñu mën laa jox asaka yi sa bopp itam nag ñu mën laa jox asaka yi sa bopp gannaaw ba ne ma loru ngay ñaan wala zakata di asaka xale yi di ko war sii day ci bor xataa yàq bi dafa bati bu ko nëbee waaye it aqaama ak doon te saxoon aawaaman ay at fa inna maa yuzakki naka dana ko asakaal li xaanu ñeel at waaye dugg du mel wax la xabdu yi ci gannaaw nga bokk nga loolu da ko delloo ci commerçant bi def ixtikaar muy dakkar ci ixtikaar mooy dañu waxe woon yow marchandise di ca xaar marchandise bu néew ba nga am cawkaay nga yow doo ko jaay prix normal da ngay xaar ba mu néew nga mën ci am njëg bu bëree bëri kooku moom duñ ko amee lee bor ca marchandise yooyee lu bor ba yàgg-yàgg ba keroog ñu ko koy fay rek asaka du ca wax te buñ ko fayee fekk mu ami at fekk koy asakaal benn at rek waaye du wàññi na at ya toll at muy mu génn asakaal dañoo waxoon ca marchandise ma rek ne kuy def boobu xeetu commerçant wala ko asakaawoon ca marchandise ma mu jar tey wuru sa xaalis te ko seet boobaa léegi ak cosaan ak léegi mat at ci moomeelam la ko asakay door war bor yi noonu lay dem ñu ko ci amee les bor ci xeetu commerce wu mel noonu lu mu yàgg-yàgg rek yéen fay ñu ko asaka du ko ca war buñ ko fay te wuru sa xaalis nit ñu fayee ko muy matériel it du tax asaka war ko waaye buñ ko fayee nag wuru sa xaalis nag dana seet boobaa léegi ne mat naat baa mu ëpp ko te ko asakaal benn at matal ay at tam du tax boo ñu atee at mu ne asakaam benn yoon rek lay génne asaka mu des nag li nga xam ne moom la jaaykat yi baaxoo jaayee ñoom mooy ni nga waxoon di jaay prix normal rek dem jëndaat tegaat kooku moom dañuy génnee asaka ca bor ya mooy bu ñu génnee asaka dañuy seet ba xam na bor ya demee bu ci amee bor boo xam ne keneen ko amee moom xam nañ ne daanaka moom lu ñu denc ci poche ñooyee moom ndax kooku mën na koo fay te ku jublu faaw dana ko indi te ak te wax du fay jot na boole ci kooku see boobu génne waaye asakaam di saa sax def ko ne lu mu denc ci poche bu dee bor boo xam ne ko amee jublu waaye nag amul lu mu fayee baa ko amee am na lu mu fay waaye daal jublu xamul kenn la ciy jot kooku day bàyyi rek moom ba njëkk mooy itam saa yu jotee rek daal di koy génne asaka kon noonu la ñuy teqalee ñaari xeeti commerçant yooyu ne kenn ku ci nekk muy génne asaka ca bëree wa in kaana dem nekk na adday bu bor ba awil xarbu wala marchandise ma min miraas bi tukkee ci ak doon fale sot dañ la jubale xawlan at jimaa ci la nga xam ne yàq bis dana ko nëpp min hu ci moom maanaam bu fekkoon ne bor bi ñu la fay wala marchandise bi ñu la jox da nga ko jëlee ci dono rek kon bu fekkee ne duur sa xaalis dara waru ca ni ki bor bi la fay duur su xaalis ba marchandise bi nga xam ne moom nga doon duur su xaalis ba bor bi nga doon sax ndax mën naa nga doon bor ci bi amee loon sa waajur ba kenn ko war a doon rek yow nga moom bor ba lu ci mën doon daal moom bu fekkee ne matériel la bu asaka warut te jaayoo ko defoo ci dara ba nga jotee itam ni matériel noonu rek du wurus bu xaalis dara du ci war léegi nag buñ la fay doon nag boo xam ne da nga koo doon du wurus bu xaalis nag da ngay seet bi su ko jotee tàmbali ne teg at mi tàmbali bu déwén saa tambat mi saa ba tey asaka war cee boo ko lekkee diggante bi asaka waru cee doo doon ne marchandise ba tey noonu la boo ko téyee rek noonu dara waru ca degam asaka waru ca nekk nga doon aw fas mbaa rajo mbaa oto mbaa kër mbaa yëpp ñooy moom nga fi doon rek te jaayoo ko defoo ko dara asaka waru ci boo ko jaayee nag léegi ngay takk bis bi nga ko jaay ba xam bu doo see déwén te nga yore ko ba tey nag maanaam nga yore ca xaalis ba mbaa wurus ba lu mat nisaab asaka war ca nga seetlu foofu ne daa wax rek mu bàyyi ko ci doon waaye ami lu yees rek ko tax di wax ndax buñ fekkal ne daa bàyyi ko ci may maanaam ñu may ko ko mbaa ñu sarax ko ko mbaa ñu gaañ ko dal ko dàmte faye ko ko mbaa muy jigéen ñu fay ko ko ak can yëpp ñëwee moom atte boobu mu wax rek benn bi lay doon moom la daa tudd rek ak doon kese waxal asaaxiri wax ko ne azakaatu asaka ci amwaali ci seen alal ci xëy ni ci teeg wal xar si ak mbay ma wal machine ci ak ndoxtiif mooy jur nga boole ca wa zakaatu fitri ak murum koor maanaam nag
alal li gone du tee asaka war ko ni nga mat na nisaab rek moom moo xam day wurus ak xaalis moo xam day bay moo xam day ak jur asaka da cee war moo tax yow mi nga xam ne yaa yore alal li gone yi ñu bëggoon nga dugal ko foo xam ne dana di yokku ndànk-ndànk ndax bu dee at bu ne rek bu dee ba tey saam ñu génn ci asaka te yokkuwu te mucc balaa gone gaa kàll fen ba man caa jariñ rek asaka jeexal ko daal jox ko ku ca mën a yëngutu daal bu ci yëngutu ndax la ciy juddoo ci bénéfice man di kii ne asaka ja loola baax na ba tey alal li gone du tee burum koor war ca maanaam tey gone gi nga yore fekkee am na alal li boppam mën nga ko génneel burum kooram ci alal li boppam te bañ ko génne ci alal yow jël yaa ko war a génneel su amul alal moom kon nga génneel ko waaye su amee alal la neexee bàyyi sa alal li bopp te dem génneel ko ci alal burum kooram wala zakat nit asaka xalaa xam fi mu wa ab jaam wala xalaa man du ci ay yoonu koo xam ne fii nekk na ci moom bax yeetu rek desitu njaam fii daalika ci loolee kulli yi léppam maanaam jaam wala koo xam ne daa laal ci jaam ni kii fi goreel leen bàyyi leen mbaa kuy jot boppam te àggale gut ak yu demee noonu ñu ne noonu asaka waru leen waaw te la ñoo ba leen asaka war rek ñu dem ba gore mooy fa isaa omo ci xaneem gore neef na ko ba tëddif na sos xaw lan at mi ñëw bi isin ci bis boobee image la nga xam ne yem li ko dina ko moom min maali yi ci alalam ja jaam ba bis ko demee ba gore rek mbaa ko amoon dara ci ngor dem ba war ko sotti na waaw kay booba lay tàmbali jàpp atam nag ci bis boobee ba at ma del see déwén sa nag fekk ko lu mat nisaab nag lu war a asaka mu war a jaa génne asaka wala zakat it asaka xalaa axadin di war kenn fii xaddihi ci ab jaamu wa xaadimihi ak surgaam wa farasihi ak aw fasam wa daarihi ak këram wala maa di saa génn loo xam ne itam yit tax su def na ko jàpp li ximiyati ngir koom la loo mooy faje soxla rek jaay faje soxla lu na ribaaxi ci xeeti kër yi wala xoroo bi ak xeeti marchandise yi waaw nee na am na loo xam ne asaka wër ci ndax yéen la wax li ci la asaka war yéen ñu tuddoon rek muy kee wurus ak xaalis ak mbay ak jur yooyu la asaka war waaye jamono yi jaam amee loo bari bari ay jaam te nekkul ci yaxantu asaka du ca war loo bari bari ay surga wala loo bari bari ay fas wala ay kër wala ay rajo wala ay montar wala ay oto wala ay saxaar wala ay avion sax waaye rek nekkul di ci jaay ko jënd nekkul di ci dugaloo ko fuy génnee bénéfice du tax asaka war ca loo bari bari xeeti marchandise wala xeeti kër yooyu waaye ngay def rek boo soxlaa jaay faj ca soxla waaye nekkul di ci yaxantu def ko muy sa marchandise di jaay ko jënd booba asaka du ci war ñu wax yëpp nag boo ko wutoon def ko marchandise nga xam ne yow da ngay jëloon fas mbaa ngay jëloon kër mbaa yi demee noonu su boobaa dañ lay jàpp ne commerçant yi rek xam ne baat mi dee nga seet li nga war ci marchandise bu dee façon bu dee leneen li nga war daal te di ko jaay muy fas muy leneen rek nga seet lu xayma ja toll nga génne asaka yi ci wuri sa xaalis xam doo génne asaka yi fas jëmmi fas doo génne asaka yi kër ci jëmmi kër yooyu rek wala suumaa du caagin ci nga xam ne yëpp taxaw def na ko jàpp liñ libaas yi ngir sol dina xale yi ci takkaay loolu mooy àtte xeeti takkaay yi nekk wurus ba xaalis ndax ko am war na caa génne asaka wala déet takk-takk bi mooy bu dee takkaay loo xam ne dagal na ci kooka mu wut ko moo xam ci góor ga la moo xam ci jigéen ji la gannaaw ba ko wutee moo xam dafa bëgg rek bu amee soxla jaay ko faj ko ci wala da koy liyee ñu ko cee jox dara di nga moom daa xos na nekk takkaay loo xam dagal na rek kon asaka waru ca moo xam daa mel na mel moo xam daa dem ba damm waaye teewul ñu mën koo jëfandikoo su demee nag ba ma jox too kon dañ koy jàpp rek ne nekkatul takkaay asaka dal cay war ba tey ci sax ne takkaay lu dagal bu fekkoon ne loolu takkaay lu araam la moom faaw kooku war ci génne asaka ak mu nekk bu fekkee ni sax góor gi dafa wut xeetu takkaay ndax di ko xaare ay doomam wala yooyu itam du te asaka wàcca waaye daal takkaay loo xam ne dagan naa wut kooka wut ko moom daal asaka waru ca su demee nag ba tam ba mu waxtoo kon ñu war koo asakaal wala wari sa ku doon ak doon marchandise ak wusi ko wala mayeef ko la ñeel ko aw rafaxa wala mu yëkkati di ak bi ci suufam sa zarxam bay da saktaahu te mu asakaal ko fala zakat ni asaka xale yi di ko war touché ci dara min taari ki ci loolee xataa yu baax ba ti dee fi ko jaay
waaye saquli te mu jubale bii ci moom xawla at mu yow mi yàq bedu ci bis ba dina nga tamaaxu njëgam nga daa wax ne tey boo doonoon marchandise baa ñu may la ko man ngaa jëkke loolu taxaw noonu marchandise bi da nga koo doon baa ñu may la ko mel ne fas wi mbaa mbaam mi mbaa saret bi mbaa oto bi da nga koo doon rek baa ñu may la ko bu ko téyee noonee rek jaayoo ko defoo ko dara asaka waru ca léegi nag boo ko jaayoon nag ba mu nekk wuru sa xaalis nag say boo datee bis bi nga ko jaayee ba mu nekk wuru sa xaalis jàpp ne ci la sa wis asakaal ci la sa wis asakaal tàmbalee bu bis ba def see sa rek tolloo moom rek matat rek te fekk mat nisaab rek te tey asaka war te fekk matu ko nag asaka du ca war li ci teg nag mooy nga bay am bay boo ko sotti nga génne asaka ca mbay ma kooku jàppal ne lu yàgg-yàgg moom boo fa tegee noonu mbay ma rek jaayee toog defoo ko dara lu yàgg-yàgg benn asaka du ci waraat mbay ma boo ci génne asaka benn rek jeex na waaye nag boo wëlbati ko jaay mbay bi ni ñu ko baaxoo defee ci gerte wëlbati ko jaay gerte gi mbaa nga bay dugub wëlbati ko jaay dugub ja kon say boo defee bis bu nga jaayee gerte ga mbaa dugub ja bu nga séedéwén rek te fekk mat nisaab rek ba tey asaka war ci waaye nag su boobaa asaka xaalis ngay génne doo génne asaka mbay na nga defoon ci génne fukkeel ba mbaa genn wàllu fukkeel déedéet lay nekkatul mbay jël gi ci juddoo asaka wul sa xaalis rek lay doon mu ko daan génne nga koy génne bala noo jàll nu fàttalee ni boo delloo ci fam doon wax naa bénéfice bu ne dañuy seet ndey ja mooy la ko jur bu dee juru kër ba tey doom ya dañuy seet seeni cosaan muy ndey yaag bàyyi ya leen jur am na bu saraa bi tënkee tuuti nag lu am solo di wax naa lam yubayyinil musannifu rahimahullaahu xawla aslihi wa fiihi tafsiilun li anna aslahu imma an yakuna aynan tasallafaha aw xardan tasallafahu aw xardan ishtaraahu littijaarati aw xardan ishtaraahu lilqinyati wa bada lahu attajru fiih falxawlu fi l awali min yowmi alqard wa fi ltaani min yowmi altajr wa fi ltaalisi min yowmi alshira wa fi rabi'i min yawmi al-bay' nee na la jur bénéfice ba baa la juddoo ci alal ja ndey ja benn muy kee goo xam ne moom da koo leb mbaa muy marchandise bu mu leb mbaa muy marchandise bu mu jënd te du ko jënd ngir yaxantu muy commerce moo tax mbaa muy marchandise bu mu jënd ngir faje soxla rek mooy bu amee soxla jaay ko faj soxla gannaaw ba nag mu am ci yéene yi yaxantu ja kon bu dee ku jëkk ga muy wurus ak xaalis bu mu waroon te lebal ko dong moom gis bañ ko ko lebalee rek lay tàmbalee at ma bu dee ku ñaareel ka te mooy marchandise moomu leboon ngir jaay ko ak ca bénéfice kooku moom bis ba mu tàmbalee jaay bi rek day dati at ma du tàmbalee bis bañ ko lebalee moom marchandise ma déedéet da koy tàmbalee ci bis ba mu tàmbalee jaayu marchandise moomee bu dee marchandise bi nga xam ne moom da koo jënd ngir jaay jënd nga mee nga weesu moom day marchandise bu mu leb ngir wëlbati ko jaay ko am ci bénéfice kooka moom bis bu mu tàmbalee jaay ma lay seet du seet bis ba mu lebe bi ci topp nag mooy marchandise moo xam ne moom moo ko jënd te ba mu koy jënd ngir yaxantoo tax moom bis bu mu jëndee marchandise ma rek day daal di tàmbali at ma te foofu date at mi foofu la date foofu la tàmbalee ki ci mujj nag mooy marchandise boo xam ne ba mu koy jënd moom ngir faj soxlaa taxoon waaye gannaaw ba nag daa am xalaat yi far ci commerce ba jaay ko am ci bénéfice kooku nag moom bis ba mu tàmbalee jaay ga rek day date ni mooy at ma foofu la dale bismillah ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko ci Alfayda Pro ngeen di bës fii ñu bind s'abonner bi fiika ya Allah